bësal fii ñu bind s'abonner bësaat ko su fekkee abonné gu ñëw fii baram bi nekk bës seen. kon nag ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy juróomeel histoire bi. kumba amul ndey. ñi ngi yemoon fi nga xamee ne fi la kumba amul ndey nekke woon di xaar ñu xool ñamam bi nga xamee ne prince bi xool na ko ba noppi mu doon lekk gu neex lool waaye nag mu daal di indi maska bi gis ko xàmmee ko mu daal di waari ci togg gi waaye rawatina li nga xam ne moom mooy jëmmi kumba amul ndey waaye bi mu mosee togg gi ba siggi rek fi nga xamee ne fi lay kontaane ba tàmbali koo kañ mu gestu gisul kii nga xam ne moom mooy kumba mu daal di dem waaye tombe ak bi muy daw li nga xam ne mooy lam ba fa bi mu takkoon dafa daal di wadd foofu prince bi mu sëggee nag daal di na koy gis bi mu ko gisee mu daal di ko jël moom doomi buur bi tax mu daal di daw bi mu dawee nag ba ci biti xool ko gisu ko benn yoon xolam neexul mu daal di ñëwaat ci biir waaye bëggoon naa wéy continuer lim doon def muy ndabi jàmbur yi nga xam ne moom la doon mos waaye mënatu ko benn yoon ndax dafa mel ne kee nga xam ne gis na ko daal tax na mu tàggali ko ak sagoom ngir bañ mu rëcc ko génn rëcc gi ba ne fu mu nekk rek dina dem wëri ji ko ngir dund ak moom. loolu tax mu mujj daal di dàq ñi ci pale bi ñépp xale yi nga xam ne ñëwoon nañ ci kër doomi buur bi ñépp mu wax leen ku ci nekk mën ngaa jël say bagage te daal di dem. waaye bi ñuy dem kii nga xamante ne moom mooy Awa ak Binta seen xel ñaaw na lool ndax lam bi nga xam ne moom lañ gis kii nga xam ne mooy doomi buur bi yor ko ci kumba rek lañ ko gisoon mu koy tàkk waaye nag ci sikki sàkk rek lañ toll ndaxte ñoom bañ fay jóge kumba lañ fa bàyyi woon te it bàyyee woon nañ ko liggéey bu bari ba tax ñoom ñëpp daal di dem waaye jigéen ju ci nekk ku nekk yaa ngi ànd ak saw naqar ndax jàppoon nga ne soo demee yow lay doon. loolu waral bi nga xamee ne ñii di doomi tante kumba ji muy Binta ak Awa bi ñu ñëwee dañoo am naqar léegi seen yaay daal di gën a am naqar ndaxte bi mu yëgee ne ñi ñu àndaloon ñoom ñëpp dañ leen doon reetaan ndax seen togg gu naqari gañ fa togg nga xam ne ñoom lañ gën a sikkal seen yaay tamit daal di am lu ko naqari lool ndax jàppoon na ne ay doomam moom ay miis lan te daanaka togg kenn dàqu leen ko bu ñu demee ñoom ñooy gañe waaye nag xibaar bi daal di wër ci dëkk yooyu yépp nga xam ne ku ci nekk jot na ci xibaar bi tombeek bi nga xamee ne kii di kumba moom ñibbisi na ci kër gi ci fajar gi waaye nag bi muy ñëw bi mu dawee ci biti ki nga xam ne moo ko fa indi woon da ko waxoon ne ko na nga daal di teel a génn looloo waral bi mu fàttalikoo rek mu daal di daw nangu fa woon a taxaw di fa xaar dara mu daal di koy yóbbuwaat ba ca guy ga nga xam ne fala ko jëlee woon mu bàyyi ko fa wax ko nag ne ko dawal nga àgg ca kër ga moo tax mu daw xel yu metti bi mu agsee nag mu daal di sonn moom moo njëkk agsi ñi nga xam ne ñoom la bokkal kër gi waaye bi ñu ñëwee dañoo laaj kii nga xam ne moom mooy kumba ndax dafa demoon mu xamal leen ne leen demul woon ngir ragal jàpp ne dañ koy dóor yu metti waaye tànta ji daal di xaw a yeewu lool daal di xibaar bi mu ko déggee li mu njëkk a def moom mooy xool li nga xam ne mooy loxob kumba bi waaye bi ma xoolee gisut lam bi tànta ji daal di koy laaj ana lam bi mu xamal ko ne ko moom gisut lam bi jamono yi muy nekk daal di liggéey ci dem ak dikk bi yooyu daal ci la waddee xamatul fenn foo xam ne fa la ko bàyyi waaye ki nga xam ne moom mooy doomi buur ba moom fa mu nekk mi ngi xalaat ki nga xam ne daal moom la gisoon ne daal fépp foo xam ne fa la mën a nekk moom dina dem wër ko ndax kii moom bëgg koo ñàkk mi ngi jël lam bi nga xam ne moom la kumba bàyyi foofu di ko xool rek li nga xam ne nag moom mooy lam bi mi ngi rafet lool mu koy xool ba tax na mu ne da koy daal di wëri waaye nag comme xamul aw turam li nga xam ne moom mooy lam bi lay yor ngir sukkandiku ci ngir wër ko ba tax na dëkk bu mu dem du foofa mu jàll feneen ngir xool ko waaye kii nga xam ne moom mooy yaay ñoom Binta daat leeni xamal ne leen dégg na ci xibaar ñu ne
kii nga xam ne moom mooy doomu buur bi mi ngi dugg ci dëkk yi di wër ki nga xam ne moom moo takkoon lam bi mu gisoon fii ba loolu waral fépp fu mu dem bu nattalee jigéen ñi li nga xam ne moom mooy lam bi benn dalay ëpp wala daanaka du la jot mu xam ne mooma ko mu jàll feneen waaye bi mu ko yëgee mu daal di wax ci doomam yi kenn ki ne ko baye boo nga def ko sa moomeel ku la laaj rek bu ñëwee buñ la laajee nga ne yow yaa ko moom ndax jàpp ne bu boobaa day yomb ci mu jote ko noonu ndax xam na ne comme mos nañ seeni togg neexul menn pexe moomu rek lañ mën a def ngir jot ci doomi buur bi ba tax na mu daal di digal doomam loolu waaye ci jamono boobu kii nga xam ne moom mooy kumba moom mi ngi tiit lool ndax li mu doon tiit mooy comme nee na moom demul woon foofu te it wax na ne lam bi dafa daal di réer te fi mu réere du foofa te xam na ne doomi buur bi mi ngi jug di wër te bis bu daje ba daje ak moom su fekkente ne nee nañ ko yaa ko moom rek wala mu xàmmee ko dëgg-dëgg ne moom moo ko moom dana jur coow lu rëy ba tax mu tiitoon loolu ba daanaka làqatu sax la bëggoon ngir saa yoo xamee ne agsi na ci dëkk bi moom du ko gis benn yoon ndax xam na ne su dee mooma su ko presse bi joxee rek yam ci su boobaa dana ko jural fitna joo xam ne du xam fu mu koy waxe ji waaye doomu buur bi mu doxee ba agsi ci dëkk bi ak ñi nga xam ne ñoom la àndaloon kii di kumba daal di koy yëg waaye booba nag mi ngi tiit xolam bi di tëf-tëfi ndax xam na ne su fekkente ne agsi nañu ci moom rek bu boobaa dana ko jural musiba mu rëy ba tax mu jël décision ne day daal di nëbbatu ngir duñ agsi ci moom benn yoon duñ ko masa daal di gis tombe ki nga xam ne moom mooy tànta ji bàyyi woon na xel loolu bi ñuy laajte nag ba nga xam ne ñi ngi bëgg a agsi fi nga xam ne moom mooy ci kër gi kumba nekk mu daal di wax kii di kumba ne ko da nga dem daal di nëbbatu ji daal di ko yóbbu ba ca ginnaaw foo xam ne dana ko fa mën a làq mu daal di ko fay tëj ngir du yegsi ci moom benn yoon waaye nag bi ñu agsee fi nga xam ne moom mooy ci seen biir kër gi bi mu agsee ci kër gi rek bi ñu duggee ki nga xam ne moom mooy Binta daal di daw rek daal ne sama lam baa ngi nii ca ndaje ma ñu demoon laa ko bàyyi woon waaye mi ngi nii di doog a feeñ waaye ñi ànd ak doomu buur bi daal di ne ko lan moo tax keroog bi presse bi yëkkatee daal di laaj ko moom yéen ñii kenn waxu ci daan ne ko li gën a gaaw sax kenn ku ci nekk ci yéen na indi loxoom ñu daal di natt waaye képp ko xam ne natt nañ ko ci ñoom ñaar rek kenn daanaka moomu ko ci kenn ki da ko ëpp kenn ki daanaka jotu ko léegi nag ñoom ñu ne dañuy continuer seenu wër tànta ji tàmbali ne leen dëkk bi kay fi mu ne daj na sama kër gi daanaka moo ci desoon ñu daal di koy xamal ne ko yow moom bul ñu wax fu ni jëm comme ñun doxal nañ suñu bopp ba agsi fii rek yow jërul nga naan ñu dugg leen fii wala dem leen fële ñu daal di ne ko xanaa du yow yaa jur ñii ñu daal di ne waaw ñu daal ne ñii de ñooy borom togg yu naqar yi ñépp di leen reetaan foofu ñu daal di rus lool ànd ak gàcce waaye fi ñu taxaw noonu ñu daal di séen ab néeg ca ginnaaw kër ga ñu daal di ne fële nag kër la wala da cee bokkul ñu daal di ne ko ñoom ñu daal di ne fee bokku ci fee fu ñuy denc seeni bagage la wala seen matt tànta ji tàmbali naan fee de moom jërta dem moom fee moom bu fa leen fa dem seen tànk daanaka jërul mu fay jël seen ab néeg fee rek xamu leen lu néegoo ngeen naan da ngeen fa bëgg a daal di dem waaye biñ ko waxee ki nga xam ne moom mooy doomi buur bi xelam daal di ñaw lool mu daal di xalaat ne kii dey lan moo tax rek biñ ne néeg bële nañ ko xool waxuñ dara mu sonn ci ne néeg bee duñ ca dem lii lépp mu daal di ko ci wax xelam daal di ñaaw mu daal di ne lii daal moom fokk moom dana fa dem balaa génn dëkk bi ndax comme wër nañ dëkk bépp dugg fépp ba mu des fële kon ñoom mënuñoo génne noonu dëkk bi di dem fokk ñu daal di fay jaar ba xam lan moo fa nekk bu ñu noppee ñu soog a continuer bu ñuy dem feneen doog a wëri leneen waaye fee moom danañ fa dem mu téye ci mbubbu presse bi ne ko fee moom doo fa dem ndax jërul dem ñi nga xam ne ñoo ànd ak presse bi daal di koy jàpp
xëcc ko bëmax ko sànni ko fële mu daal di daanu. ñu daal di ne nañ daal di dem ñoom ñëpp ñu daal di àndandoo génn kër gi di dox daal di fay jëm. génn nañ kër gi ñoom ñi ngi dox ndànk daal di fay jëm. kii di tante ji daal di tiit lool amu naqar ndax li tax ñu jëm boor yooyu. waaye kumba ma nga tiit ngir ñu gis ko fekk na booba ñu gis ko mën naa doon lu gën ci moom. ñi ngi dox jëm fa. kon nag ñi ngi yamale fii li nga xam ne mooy juróomeelu épisode bi di wax ngeen partagé tey sem te su fekkee neex na la nga joxe sa commentaire ndax ñu leen di wéel di leen indil ay épisode yu neex. dinañ leen indil beneen bi ci lu yàggut dara. King Taalif moo fi ñëwoon ngir jox ko tax te na tax ndax taxamu fa dox ba nax baa ñépp dégg na ma xaar leen beneen bi incha allah.